muayyasal mini manal xannaase laal samay weer fas yéene déglu le procureur ay ca maa ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi. ñu ngi lay sant yow it. di sant monsieur le procureur général mi ñu jox ndigal ñu toog fi wax ak yéen. def na li mu war a def. ngeen xamal ne maa ngi. tàmbali sama liggéey ci tribunal grande instance hors classe de Dakar en tant que procureur le 26 août 2024. bi ñu ma nommé procureur sama yitte li ci jëkkoon jiitu ci moo doon saytu li ma fi fekk. def nañu ko ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi. muy ay magistrat comme man. di sama adjoint sama premier substitut ak samay substitut. kenn ku ci nekk ñu dénk la responsabilité boo xam ne wàccoo nga ak moom. bi ñu yegsee ba def situation li ëpp ci li ñu gis. mooy am na yu ñu waroon jooyanti. jéem nañu li ñu mën te mi ngi wéy. li ci gënoon a fës moo doon ay rapport yu fi fekkoon. yàlla def saytu bi ak gëstu bi li ci ëpp. bariwul sax. jotoon nañ ko def ndax xool nañu rapport yi seet li ci nekk def ci sax ay rapport ci kaw rapport yooyu pour expliquer li ci xew lan la jëf ji nu mu demee ak ñi ñu jàpp ne seen loxo laali na ci ñan la. bi ma jotee rapport yooyu saytu ko ak sama collaborateur di ma nekkal gis nañu ci ay mbir yu bare yoo xam ne sooxe na ci doxalin bi nga xamante ne ni ñoom ñi ñu dénkoon suñu alal. ay sàcc lan. waxtu bi Sénégal ak àddina amee jafe-jafe jaaxle lool. ci li fi xewoon. àddina yépp booloo mànkoo ngir xeex ko Sénégal dajale li ñu am. boole ko ngir jàmmarloo ak xew-xew bu tiis boobu. Covid la. gis nañu ne ñu bare ci ñi ñu ko dénkoon am na ci ñoo xam ne. ni sart yi tëdd sàmmoon tewuñu woon ak moom. ay sàcc la. wàccoon nañu yoon. ci li ñu yoon njort rek. ndax li ma leen waxoon léegi ci bi may tàmbali. waxtu wii suñ ci tolloo ci enquête. yoon dafa wax ne. képp ku ñuy saytu. di la gëstu. amuñu sañ-sañu wax ne lii ñu la tuumal yaa ko def. fi léegi yegg ca cappaandaw la. ba àttekat bi wax ne lii yaa ko def. ba àtte bi jeex. yegguñu foofu fi ñu toll mooy saytu ak topp. bi ñu saytoo li ëpp ci lu ñu gis bokk na ci ay jëf yoo xam ne ñun jàpp nañu ne ëpp na dayo ci alal ju ñu mel askanu Sénégal dajale ko ak ci jëf ju di toll ñu ne ay kilifa ñoo ko def. bien évidemment suñu responsabilité moo doon tàmbali jokkoo ci ak suñu kilifa gii waxtaan ci li ñu ci nam mooy yoon waxtaan boobu li mu jur mooy toogaay amul. lii suñu responsabilité mooy nañu dimbali askanu Sénégal. li ñu jël ci seen gafak ñi ko jël ñu delloo si. ci loolu lañ jël dossier yi. def ci liñ ci war a def saytu ko tënk ko jébbal ko kilifa goo xam ne kilifa bu police la ànd ak njabootam moom tam di def liggéey bu mucc ayib. muy waa DIC. ñu tàmbali ci àpp bu gàtt. ñi ñu leen santoon ne seetal ñu leen ngeen wax leen ñu ñëw wax ñu suñu alal ji ñu leen dénkoon fu ñu ko dugal. jàpp nañu leen indi. ñeneen ñi ñu war a seet topp leen gën a saytu xóotal pour yegg fa ñu nekk pour xam ban taxawaay lañ ci amoon ak alal ji ñu wax ne luubal nañu ko
fan la dugg ak yan anam ak jumtukaay la ñu war a mën jëfandikoo ba yegg ci ñoom pour mën a jëlaat alal jooju delloo ko ñu ko moom muy askanu Sénégal enquête boobu mi ngi continuer. dégg naa tuuti ngeen laal. ñi mu indi. démb ñaar fukk lañu. tey juróom-ñaar. am na garde à vue boo xam ne actuellement nii mi ngi à la DIC. ministère yi nga xam ne nag ci seen biir la ñu gisee ne lii ñu jàpp ne jaaduwul amee na fa. gone gi mi ngi à juróom-ñett l'aise ci rapport yi ma jot. moom gone gi yow mi ngi à l'aise. semaine bii laa ko jot deful sama bureau ñetti fan. du yàgg. jox nañ ko DIC. amul DIC ñaari fan. liggéey baa ngi wéy. mooy fas tarak xanaa. ministère yi tudd naa ko léegi. sprint da ngeen ña fa di nekkoon sprinté. ñii ay DAGE lañu ñii ay comptable lañu. yoon moom a mayul may tudd tur. jaru ko. mais ñi nga xam ne njort nañu ne seen loxo laale na ci. ñoom ñëpp yoon ci ñi ci mën gis fi ñu toll ni ci enquête bi. comme ni ma ko waxee ñu ngi koy continuer yoon teg leen loxo. wallaay. bi mu ñëwee it lii suñu yitte. mooy fexe nu askan bi jote seen alal. suñu yitte du jël dugal ci kaso. ci kaw loolu la yoon maye ñi ñu téye ñu am sañ-sañ. mu bokk ci seen i àq. ñu wax ne li ñu ma tuumaal defuma ko. waaye li ñu ma topp ci alal ni mu toll maa ngi koy teg ci taabal ji bàyyeendi ko fi. bés bu ñu àttee ba ne man la na ko état jël jox ko askan bi. bés bu ñu ma setalee ñu dellu ma sama alal foofu la ñu toll. ba ci kaw loolu mbooloo mi nga xamante ne nii indi nañu leen fi démb ak tey. ñaar fukk ak juróom-ñaar. proposé nañu lu ni mel. juge d'instruction yi nga xamante ne nii ñu ngi jàpp ci liggéey bi di ay juge d'instruction yoo xam ne dañu indépendant. nekk ci magistrature boo xam ne ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci li ñu mën. naturellement. proposé nañu juge yi nangul leen ko. liñ ci jot a mën a xayma ci li ñu proposé consignation ba ñu denc ko ci gafaka gi. continuer saytu bi ak seet bi. continuer gëstu bi ci ñu tuumaal ñan la pour ñu mën continuer teg leen loxo. ak alal ji li ci des fan la dugg pour ñu mën ko topp mu ngi toll ci ñaari téeméeri millions ak juróom fukk ak juróom-ñett. ak téeméeri junni yu manqué yi daanaka fukki junni. foofu la ñu toll waaye yamuñu ni comme monsieur le procureur général waxee leeral ko ci kàddu yu set noonu laa koy tënk rek daaneel foofu suñu warugar mooy taxawaayu kilifa ndax dañ ñu dénk te li ñu dénk dañ ko war a doxalu kilifa. ni mu waree waaw. ay kilifa yu am maanaam. ñoo nekk ci boppu néegu àttekaay. di xëy fajar. di wàcc guddi. di jot ay centaines ki milliers de dossiers. benn yi nga xam ne ñoo ci gën fës am na maanaam lool sax na. dégg naa li ngeen ci laal de Abdou Nguer sax ak sut. mais daanaka juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci téeméer. juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boo jël ci téeméer ba. ci ay dossiers yi fiy dugg kenn yëg. moo waral jàppale nag tey. suba ngoon guddi bëccëg ñi ngi rey seen bopp. jaratul ngeen ñuy wax taxaw ci da ngeen dem soxla ak yittewu askan bi nga xam ne ci seen tur la ñuy defe li ñuy def. ñu ngi ciy góorgóorlu di ci sàkku seen ñaan. di ñaan yàlla jàppale ñu ci li ñuy def. ba bés bu ñu ci sottalee. askanu Sénégal xam ne lii ñuy def ñoom rek a tax ñu koy def. Merci beaucoup, monsieur le procureur de la République. te dégg naa li ñu laal ci rapport bi Abdou Nguer sax ak sut tuuti la yaay